Americain bu daga sangaay moo ude suba ndeysaan foofu ci daga sangaay daga leen ñett nag ak 50,000 francs CFA Americain daga sangaay kon rendez-vous suba inshallah ndeysaan foofu ci daga sangaay ak Americain suñu yaay Fatou Ndiaye Baye Fall kaw ndeysaan man dina am noonu moom ngeen di dégg noonu ci Kaafat Bayrout waaw waaw nous sommes le 13 décembre 2024 ba seen bu Kaafat moom ngeen amoon na ndeysaan fii Kaafat Bayrout à domicile
Bassem Diafat Arène Diafat Bayrou 13 décembre 13